خمخم كيوال زيارة أي باميل ينادي النبي صلى الله عليه وسلم دين كان يزيار باميل غير دفعي فتدي الآخرة ويتمي ضد لو دوم آدم بي أدنى زيارة باميل نتي خاجل خاج بنيك مو زيارة بالإسلام يونل مو زيارة باميل غير نيانل نفتد يرمان دي ويتمي غير فتدي كتي الآخرة نياري بي مو زيارة باميل بو خمتنا بيد على moy doomu adama bi daldi jublu ziyara bammel ngir jang fa alquran wala julli wala rendi lolou luñu sof ci diine la waye tamit lu mën yobbe nit ki la ci bokkale yalla ñettel bi moy ziyara bammel bo xamantene bokkale yalla la moy ziyara bammel ngir ñaan ñi fa tedd sakku xettali ko ci ñoom rendi ngir ñoom wala jaglen len yenn ci ay xetu jaamu yalla ngir lolou dafay dugg ci bokkale yalla sop nañu kay ziyara bammel mu daldi nuyu ñu fa teud ñaanal tamit ki muy seeti ak mbollem julit ya nek ci fekk yoyu ngir hadith bu rayda radiyallahu anhu mun nekkon na yonent ya nabi sallallahu alayhi wasallam din jangal mu ñu genné jëm ci bameli li ñuy wax moy ñu wax assalamu alaykum ahla diyar min al mu'minin wal muslimin wa inna insha allah bikum lahiqun as'alullah lana wa lakum al afiyah.